bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot. bu yàlla defee nga am njaboot nga bëgg ñu tege ci siraatal mustaqim bëgg sunu borom jubal leen ba lépp lu bon ak ku bon duñu ànd ak moom duñ ko def. dangay bàyyi ba xale bi di nelaw nga jël sa loxo teg ci dënnam fekk day jaaxaan léegi nga wax nga tari fatiha bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim léegi ihdina siratal mustaqim boobu da nga koy baamu 21 fois ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim ba mat 21 après nga ni siratal lazina anhamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin nga ëf ko ci dënd bi soo ko saxalee day sa doom jooju insha allahu rabbi doo gis dara lu la naqari ci moom. bu fekkee ni dañoo dem ba nekk mag nga bëgg sunu borom di leen jubal mën nga koo def ihdina siratal mustaqim nga tari ko di ko wut ko def ko ci butéelu ndox maanaam nga def ko junni yoon 1000 fois ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim soo paree nga daal di koy ëf ci ndox di leen jox ndox moomu ñu koy naan insha allahu rabbi sunu borom dana leen jubal. kon yow mi nga xamante ne nii yaa am njaboot yow yaa ko moom ki amagul njaboot it sañ na di ko ñaan di ko naanal boppam maanaam nga xamante ne dangaa bëgg yow sunu borom dimbali la ba lépp lu muy teree doo ko def. mën ngay def ihdina siratal mustaqim di ko ëf ci ndox 66 fois di ko naan incha allah boo ko dee def sunu borom dana la dimbali. essayé ko nag nga xool sa digganteeg sa njaboot nan la ko sunu borom di rattaxale di ko yombal allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. bu fekkee ne yaa ngi doog dugg ci seen chaîne bii di Diwaanu Xasaayid TV ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi di partager vidéo yi ngir mbokki taalibe yi mën di ci jot.